réglé kanamam bu bon. noppil yéen kër gi yéen a koy jiite wala yéen man maa jiite kër gi bu leen ma fontoo de bu ma wax ngay wax ok. sama xol laa ko tuddee dafa sore woon ci man lool waaw yaa booy foo nekkoon yow. maa jaay nga woon. ah tey naaje nga de yaa booy. Tu te rappelles Momo? Ton ancien camarade de classe. Ça va si loo nekk. yaa ngi si jàmm. waaw nga. non. wala nga ñu digg nga bàyyi ba nii. non baawu ma la sax xam nga ne instant bi dama am bac ñëw ma Dakar ma dem fa 1 an mu nekk sérieux. xamoo leen heure dox fii mënoo leen fee dugg xamoo leen heure dox dañoo am réunion ñu ni parang si kër jàmm. ak maire bi su taxoon bañ sax jar na ma génn kër gi abal leen pourquoi pas abi jaral nga mën du raw war naa ko foofu di ko dugal suñu kër gi. foofu boobu lay ko xam ne daal di douce lay